ok toujours ci verbe bi ma joxe woon démb muy must tey ñëwaat naa ci ak yeneen exemple you must tell us the truths you must tell us the truth mooy da ngeen ñoo war a wax dëgg daal maam da ngeen ñoo war a wax dëgg gi the government must find a solution to the problem mooy gouvernement bi daa war a trouver a solution ci problème bi the government must find a solution to the problem gouvernement bi daa war a wut saafara ci problème bi daal ok you must wake up early if you don't want to be late yu dama ko tab you am na you bon if you don't you must wake up early if you don't want to be late mooy da nga war a teel a jóg daal boo bañee tardé you must wake up early if you don't want to be late okay what must I do to be good at English mooy lan laa war def pour ay ci anglais what must I do to be good at English mooy lan la war def pour ay ci anglais you must learn your lessons every day mooy da nga war a jàng sa leçon chaque jour and try to speak it maam ak di ko jéem a wax daal the rich must help the poor maanaam ñi am dana war a dimbali maanaam ñi ñàkk the rich must help the poor ñi am dana war a dimbali ñi amut voilà must